dund gi léeg-léeg da koy jar ñuy di jëllale yenn xew-xew yi di jëllale yenn nit ñi di jëllale yenn jëf yi ak wax yi waaye na nga ko teg ci expérience nekkul ne lépp lu xew rek jar na nga taxaw ci. yàlla dafa bind nit ñi waaye yamalewu leen ñi dañoo am xel ñi seen xel gàtt. respecté sa bopp nag bokk na ci nga moytoo wax ak ku xelam gàtt ndax du la mas a dégg. fexeel a gas benn kàmb ci sa dund boo xam ne ci ngay sànni wax yu ñaaw yi la nit ñi di sànni waaye li gën mooy nga fàtte kàmb gi ndax soo ko fàttewul mën na laa jural bañeel walla xol bu bon. soo ko fàttalikoo noppil te bàyyi say jëf ñuy seede. tubaab bi nee na le silence est une arme. noppi ngànnaay la. ginaar moo ngi nen boole kook ay sab fekk na jën mi ngi ci biir ndox di jur lu bari te kenn dégg ko. soo bëggee nit ñi jox la cër del noppi. soo bëggee xarañ da ngay déglu di xalaat bala ngaa wax. waaye soo bañee am mbetteel bul am ci kenn kóolute. soo bëggee am ndam bul déglu nit ñi. soo bëggee am kàttan amal kóolute ci sa bopp. na nga dëggu ci say wax ak say jëf te ànd ak ku dëggu waaye na nga def attention ci ñi ngay àndal. xamal sa xarit ak sa àndandoo. xarit bu dëgguwul moo ngi mel ne ker su guddee doo ko gis. loolu mooy soo nekkee ci ay lëndëm doo ko gis. est-ce que ñi ngay àndal say xarit lan? dama bëgg nga poser question sa bopp ndax dañ lay pousser ci kanam walla ci ginnaaw. ñu bari dañuy ànd ak yow ndax dañoo bëgg dara suñu ko amee doo leen gisaat. bul ànd ak mukk ci nit ñi ku dul ki lay nëbbal say mbóot di la nëbbal say ayib di la waxal sa jëf yu rafet tey nëbb sa jëf yu ñaaw. koo xam ne su mettee ak su neexee day teew. ku mel nii nag su la ko yàlla joxee na nga ko fonk bu baax waaye moytul ma ki lay jey ndax lu ci bari su mettee doo leen gis. bul waxtaane sa doole ci kanamu ku néew kàttan ak sa bonheur ci kanamu ku am tiis ak sa xaalis ci kanam ku ñàkk. nga sàmmanteeg yëg-yëgu nit ñi te sant yàlla ci lim la defal. bokk na ci bàkkaar yi gën a mag nga bañ a sant yàlla ci lim la defal. pour jàpp ci liggéey bi da ngay abonné bës cloche bi, aimer, partage. Merci beaucoup.